Magic Sourire, King Boisson, Minam La Marque des Stars, Tapis Rouge, Yolendi Meysen Seri, Abou Bilal. Rabito Billahi Rabba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Le grand marabout Seydina Ousmane Yaye bok yi xarit yi deglu mu baax hafisu alquran yi alquran le base ak sungu fakre lan lay fay deglu ma lima li te bul jax waaw waaw lepp lu jëm ci set listiqa waaw waaw walu kuru suuf ko la halwa lepp xetu xalwa bo beug mom ci mom la wo jeelal fal ak folli nak mom la ñepp tax president yi maire yi ñepp way febar bo am demal estomac hepatite b cancer hémorroïde gastrique loxo city fibrom ci walu jigeen ta beta ak jigeen bi nga xamne daga beug jëk mu teelal lol waaw waaw yi bëgg kayit manam fi ci mim rew ak bitim rew demal ci le grand marabout Seydina Ousmane Diaye walu tukki nak mom la gaay wol yow mi nga xamne da ngay baña dugg kasso demal ci mom fay ciow nak mom la ñepp tam walum tangat nak xetu tangat bu bëgg demal ci Seydina Ousmane Diaye walu jaaro bi ak xetu jaaro bo bëgg mom la gaay wol wa bitim rew ak wa Senegal ñepp mom lañu wol ah mbokk yi boko bëgge jot wotal ci numéro yi ma lay bëgg jox 78 582 64 54 wala 76 019 19 19 mën nga ko fekk fi nga xamne modi nord foire arrêt 34 rue de chef de quartier mbok yek xariti le grand marabout Seydina Ousmane Diaye ki la ñepp tam rek ko yak fo jëm mu tadel la ki lu mu ciokati ni dematuma lutax demato tawma fi benen dal boy jënd dal bul xol tar xolal marque bu baax bu doon minam du demé ni ñëwal ñu dem jënd marque bi fi ba biir Dakar buñu démé dañuy tab minam bu tuuy buy jaay dal bo dugg laaj té marque bi ñu jox la ko marque tay nga amna minam mang fi yaay boy am nga marque minam marque minam amna waaw ban mo reen ngeen duggoon xana bu rafet rek faama waaw ki nu ma waxe mom mu won ma ginnaw waaw yaay waaw aw mo da mangi sante yalla ma xam ma xam ina faama moko xam mom rek lay sopp man minan may sama ma xam nga nak dama bëgg lu baax mis fashion ci ne momit lool la momit mom rek lay sopp fashion ñu ñoko Les chaussures Minam ont passé l'épreuve de la qualité en devenant un point de référence pour toutes les femmes. À toutes les femmes, Minam vous offre une myriade de modèles disponibles partout dans le monde. Minam Boutique, la mode, le choix, le prix. Quand mon matériel est dit, qui moy boisson king boisson bi ci goobu neex bi te yok wefte moy mos mosa king dal king la domi king king la king boisson king boisson ayo king boisson king boisson king boisson tamen Boy nanas King boisson Amna ananas amna tropical amna citron amna orange amna cola amna fruit rouge King boisson Lu best tax yexina amna citron vert amna citron jaune amna feuille de boisson Morto dal Moy mos mosat King boisson ak tapis rouge mbekté ak banex ngay am yak sa ñam waaw waaw li jaara wax nak moy deug Sénégal VIP yeup tapis rouge lañuy commander meubles pour sublimer votre maison et avoir du bonheur chez vous comme ce jeune couple ou la grande famille ba ci célibataire bu bëgg lu baax ñew leen gaaw ci tapis rouge vous aurez votre large choix xolal yi chambre à coucher yu baax yi chambre à coucher VIP yu am classe tanal ce boulaner à ton goût à ton style wa yow li lan la ci ay salon VIP de rêve ay couleurs yo xamni doko fekk fenn tapis rouge paré gouldé dil arrivage yu bessi en promo à 650 000 francs rek nga am chambre à coucher complet batay tapis rouge paré gouldé ci promo yi dil salon 520 xolal yi couleurs yu rare ay salon 7 places à 599 000 francs plus table basse bi nak dañ la koy may da ngay set li rek ay tapis rouge fo ñu jëmé tapis rouge Dakar 33 842 63 42 wala 77 730 87 87 tapis rouge faites la différence Dieu, tu sais, tu gagnes. Qui donne wah, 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 Guantanamera.
wahira guantanamera sénégalais guantanamera waaw waaw xamna ko ben way la way ju gor wala way ju waaw waaw xam nga way way kay moko waxe gor tax may wax guantanamera sénégal gi way kat maalikum salam way no def yang ci jam yi abou kay kay lan laaluma wa adet ya bu fu laaluma ya dan jël abou jëlal rek bu laal bu jégué laaluma jëlal mën na am bi lañu yalla indi muy muy bagar fegg ta nga ma bayyi sax kay jaar ni lan wa jaar wa kon kon kay nan ko jox borom boy kay ah baxna kay xala koral li wol kale ayul kay joxo ayul kale joxo def na lu nu met way joxo rek gis nga yow du la dal dina dalat ya meuna duggu ci li tay ah wa abou noy def lu metti la nak way ñu jox ko ko ah baxna yow ya ñeme duggu ci li barke sey bi nga abou jox ko kay kay kam fa refi est ce xam nga sama yépp ngi fi sama lepp ngi ci biir fi sama carte bancaire sama passeport sama pen du way dawale sax mi ngi ci biir ka dama wara voyager legi 20h wone sa numéro fuma jëm yow de munu ma la fay lay jax itella wa ko gis li ñaata ko bayyi ba fa jox ko ñaari bayyi lay jax itella ñaari bayyi lan yow de xaar ñu problème amu da def lay wax li yeb yaay bañ mu la dara nga ci wax yow mo munu ma la fay yow bi mo wo yam ma nga jox am ndogu ci way bu baax na de lay jax itella ay papa yeen ñu baax ngeen waaw ñu papa xamul ma leen mëna fay wallahi aduna amul solo ñun dañoo ko gis sa yalla rek tax waaw waaw papa gis amé dama waron voyager tay bu sama papier yi reeroon fuma jëm lay wax ni lay jax way yalla mën lool xam nga koor gi kuy def da ngay def ta yalla rek mo tax ñu jox la ko ta yalla rek tax ay yeen ñu baax ngeen wallahi wallahi yeen de xam nga duma leen mëna def am yalla la leen di bayeel ndax wax deug yalla ñu baax ngeen may leen ma tuti rek mu ñew wallahi yalla bu doon tas tas wu se funa abou am ngay ans ay yo nopi am ngay la yalla rek ci do mo tax adina wa yalla non la adi xana xamone kenn du jox tel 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 wa kay kay way gis na ki man lepp yor lepp de borom beut bu reuy bi mom rek la len di baye ndax def ji ngeen ma jeufal mom li rek la bu ci yeen di len ko defal deug yalla yalla rek la len di baye fi ngay yamon ci papa jeuri def ne mom yalla abou ay mbiram ferna di yalla ko xam bo ande ak mom rek yay tor ki papa ku ki len tuti dama bëgg avance dama wara demal rek yow demal rek demal rek yow ni yalla mo fi na jarna di te yomb أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد بن عبد الله أدنا أغلوم رب رب أغلوم جاخسو جاخسو رك وار nga fexé bo lepp loy duggal sa gemeng mu lew ta donte nik dana la jox dara ci xol bu sel waye yow da nga lek ak jambour waye ci benen côté bi innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala sukuran lepp luy yalla di def ta lepp luy nik di def ta yalla tax do ci am ben problème ak lula ci meuntou fek waye nak wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu 'inda Allah kon nañ moytu di lek lo xamanteni lewuñi wala ñuy dugg ci ay tapale ak yenen ak yenen lolou daf lay andil problème rek lepp lo xamanteni yalla dogal nako ding kam lum duggalul ci yow do kam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh king boisson minam la marque des stars tapis rouge yo len di may sen serie abou bilal le marabout du peuple